nit ñi tey garabam yaay ànd leen mbooloo dëkkandoo jàmm jëgëm nangoo bëggante maa ne xarit dana gën doomu ndey lii ne lee maay waaw Dakar gi ci yoonu Ndadaan kenn mënu faa dem xanaa mën a fi coy ci yàlla may ko ma nit yàlla may ma sama dik na fit muru baayam Tuubaa bañ ñalle nit ñi tey garabam yaay ànd leen mbooloo ne dëkkandoo jàmm dëgg nangoo bëggante maa ne xarit dana gën doomu ndey lii de leen ay boobu mooy numéro parti may wax ne au soir du 25 février 2024 la région de Dakar doit tirer la victoire du candidat